waa Dakaractu man Aymérou Gningue député nekk assemblée nationale nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mooy suñu coalition bu màgg boobu ñu am depuis 2012 maa bëgg a waxtaan ak waa Sénégal jaarale ko ci seen site. delluwaat julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sant tam waa Sénégal yëpp rawatina kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñoo xam ni sax xawma leen waaye nag bi ñu déggee ni dama tawat ku ci nekk ci sa biir xol ñaan nga yàlla pour yàlla yëkkati ma tey nag wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax parce que fii ma toll metti woon na waaye nag wax dëgg yàlla yàlla def na ci saafara ba tey mu mën a toog ak yéen di wax ak réew mi pour réew mi dama déglu kon daal matale na ñoom lépp fépp fu ñu war a taxaw waxuma la président ak président assemblée mais ñi ma bokkal assemblée nationale ñu nekk ay député ak ñi nekk fonctionnaire nekk ci biir assemblée nationale réew mi ak fa ma cosaanoo nga xam ne mooy Mérina Dakhar ma nekk fa maire la ñu fay wàcce ci ay kaamil la ñu ma fay yónnee ci ay ñaan la ma fa kilifa diine yi doon yónnee ci ay bataaxal wax dëgg yàlla kooku ku mu doyul dara du la doy waaye lépp nag dañ koy delloo suñu borom ndax doomu aadama day faju waaye yàlla mooy wéral kon nag suñu demee ba gis tan bi ñun ñëpp nañu dellu sant yàlla te xam ni lii la di sant nag sama sëriñ Moustapha Sy Al Amine nga xamee ni nii bi ma feebaree yëg na ko te itam wóor na ma ni bàyyam fa mu nekk la mu man ci wàllu ma def na ko. waaw man di wax dëgg yàlla Sénégal rek moo ma ñor te bari naa ci ay morom parce que awma lenn loo xamee ni nii maa ngi koy jëfandikoo mu nekk bitim réew te nekkul Sénégal man li ma am yëpp mi ngi Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xamee ni réewu jàmm la mag ñi dañ ko fi ñaanoon waaye réew la boo xamee ni itam dafa am sësuwaay mooy li nit ñi dul jàpp mooy ñetti téeméeri at a ngi nii yoo xamee ni nii Sénégal nekkul dafa nekk ci ay loxo mooy dañ koy administrer bokk na ci réew yi nga xamee ni ci wàllu ponk puisque ñun ñoo choisir nekk république li fi am ci taxawaay ci wàllu institution bari na réew boo xam ne yaa ngi ci suñu wet wala sore nga ñu te boo bëggoon mel ni Sénégal léegi nag réew yu mel noonu dañ leen di teg bët surtout bu ñu demee ba réew ma ay alal yoo xam ne ni kenn foogul woon ni dina fi génn di fi génn il faut que ñu delloowaat suñu xel ginnaaw xam ni li ëpp solo ci ñun mooy ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk kenn du ko xar jaar waaye itam li fi nekk ci alal nañu fexe seet naka lañ koy bokkee bokku ci nekk mën cee jël sa wàll. réew mi nag li nga wax mooy boo xoolee lu mat at léegi parce que le 3 mars la woon dafa am feebar boo xamee ni mbas lañ koy wax dugg ci àdduna bi maa ngi gis France tey ñu ne dañuy reconfiné wat pendant ñaari weer mais xam nga ñun suñu économie yi mooy suñu koom-koom dafa taxawul taxawaay boo xamee ni tey boo doon def confinement di nga mën a dundal nit ñi wala nga mën leen jox lu ñu mën a dundee parce que réew bu fekkee téeméeri nit yoo gis juróom-ñeent fukki ak juróom-ñaar dañuy xëy di wuti binduwuñu fenn amuñu solde dañuy xëy di jaay wala ñuy daaba pour am lu ñu mën a def seen biir ak lu ñu yóbbul sa njaboot boo leen tëjee day indi jafe-jafe yooyu nag ak crise sanitaire boobu yooyu dafa bokk ci li nga xamee ni lépp loo xam ne xew na rek ca njëlbeen bu fekkee ña ko yor ànduñu ak seen xel wala ñu wax ju ëpp mën na jur safara boobu nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ni ñi ko séq ñuy ay kilifa jiital ci président de la république ci matam ci dalam ci yaatoom mais ci nangu ni itam dafa jiite Sénégal te boo jiitee njaboot
il faut nga nangu li baax li nga def mais il faut nga nangu li nga xam ne tam war nga ci yokk ay jéego mais sant tam kilifa diine yi ak kilifa aaday ak képp koo xamee ni jël nga sa kàddu dugal ko ci pour que Sénégal jàmm ji mën a law parce que réew la boo xamee ni jàmm rek moo ñu jig parce que réew bu fekk li ko wër yëpp dafa jaxasoo te xam nga li ko jaxase xam nga ko xañ na diplomatie du tax nga ci dugg bu boobaa da ngay xam sa bopp xam ni am na loo xam ne bu ñëwee nag nañu xam ne Sénégal moo ñu ko war a gënal su ko defee mu bañ a nekk mbiru carrière mbiru ambition personnelle mais ñu xam ne Sénégal bii bu ñu ko amee ñun ñëpp a ko bokk bu ñu ko ñàkkee ñëpp yàqule. waaw jàngat bi xam nga mooy lu am na ba pare waaye comme li ma wax léegi mbir dina am mësuma gis ci àdduna ku tabax ba pare di toj ñaare kii toj boo ko laajoon loo fi mas a tabax du la ko wax waaye nag dina nekk ci mouvement boo xam ne day defee ni bu tojee li mu bëgg dina ko am waaye am réew kenn du ko defar ci toj aw réew da ngay fekk lu ñu tabax nga ñëw jëlaat beneen brique teg ca pour mën a dem léegi nag il faut ñu nangu ni ay gone deretu ndaw la ñuy yor te li leen di yóbbaale parfois ci ay coow ak ci ay musiba ba ñu mën ci ñàkk seen bakkan sax su fekkee ni sequñu ko ak borom xel boo xam ne dina leen mën a yee delloo si leen sequñu ko ak ay kilifa yoo xam ne dañu mat ay kilifa ba nga xam ne fa ñu waroon a yegg duñu fa yegg day metti loolu moo tax toujours su may wax damay rendre hommage police ak gendarmerie parce que ñu bëri dañuy defee ni police ak gendarmerie dañ leen fi teg rek pour bu am dara amee ñu ñëw dóor sànni grenade déedéet dañu am jàng léegi lu ñuy jàng loo xamee genre psychologie la ba nga xamee ni même nit ki dina taxaw seen kanam ñu wax ak moom façon waxin boo xamee ni dinañu jur jàmm te jàmbaar la du am kon loolu yëpp nag wax dëgg yàlla dañ ko war a rafetlu ci Sénégal. gis nga échec moom kenn mën ko génne ci politique parce que li ëpp solo ci politique mooy nga am yoon woo tegu man bi may ànd ak président Macky Sall bokk na ci li gën a tax ma ànd ak moom mooy bi mu defee plan Sénégal émergent ni man fii laa bëgg a tegu parce que boo amul plan déjà mënoo xam fan nga jëm. ci biir réalisation plan boobu mas ngeen dégg ba tey moom ci boppam mu ne dama bëggoon lépp loo xam ne dafa jëm ci formation lépp loo xam ne dafa jëm ci jàngal nit ñi ay métier pour ñu gën a xariñ lépp loo xam ne dafa dem ci fexe ba nit ñi di créer seen bopp ay entreprise yu ndaw di mën a liggéey ak lépp loo xam ne dafa jëm ci bu ñu jàngee ba pare këru liggéeyukaay yi fi nekk war leen mën a jël mais loolu pour ñu mën leen jël il faut que jàng bi dëppoo ak li nga xam ne moom la kër yi soxla formation bi emploi voilà mu ànd mu dëppoo ak li nga xamee ni nii mooy li liggéeykat li ñiy liggéeylu soxla voilà xam nga loolu bu koy wax mooy kon am na ay rëcc-rëcc yoo xam ni war nañ ko xool pour gën ko mën a tafar pour gën a mën a mutualiser moom la tubaab di wax boole li nga xam ni moom la ñu am yépp ba nga xam ne fi ñu bëgg a yegg pour ndaw yi nañ fa yegg parce que gis nga tam ndaw su demee ba am ñaar fukki at wala mu am fanweeri at juddoo ci kër xëy di gis ndeyam ak baayam bu sañoon buy dellu si ci kër gi mooy yor ndeyam mooy yor baayam su boobu problème suñ ko réglé wul moom jafe-jafe yi muy dund moom rek moo ko mën a xam loolu moo tax man dama jàpp ni tey président dogal yi mu jël pour wax ni dinaa jël 350 milliards ci budget bi réaménager ko te dina ñëw assemblée nationale ñu def ko pour mu gën a jàppale nit ñi mais aussi ñu gën a xalaat parce que réew boo xam ne dafa am ñaari millions yu élèves ba ñett nga am ay université loo xam ne presque 400 000 étudiants ña nga fa te boo doon xool ñiy jàng métier matuñu téeméeri junni mais problème am na parce que métier yooyu moo am solo problème bi du jàng tubaab mën ko làkk mën ko bind problème bi mooy nga am métier boo xamee ni bu ñu la jëlee ci usine nga liggéey bu ñu la jëlul ci usine nga ubbi yow sa atelier di liggéey
bari na koo xame ni tey mi ngi yor këram atelier am lam fay def nit mënu ko fay par weer kon yooyu yëpp dafa am loolu am na ci wàllu liggéey am na ci wàllu commerce am na ci wàllu xarañ loolu yëpp surtout ci wàllu nouvelle technologie nga xamee ni am na ay bunt yu bëri yu mën a ubbi ak li ñu jëm nag muy pétrole ak gaz nga xam ne ci kàttanu yàlla ni ma ko gisee ñu tàmbalee ko ak ni ñu ko tabaxee ak ni ñu defee vraiment liggéey bi pour que mu am contenu local pour jàngal xale yi dugal leen ci ay métiers jàngal leen ay métiers yoo xam ne ay métiers yu xarañ la parce que xam nga soudure pétrole bokkul ak soudure nooy soudee benn tuyau oto yooyu yëpp ñu jàngal leen ko boobu bu ëllëgee ñu mën ci am njariñ boo xamee ni dina des ci réew mi loolu dafa am solo te yooyu nag wax dëgg yàlla am na ay programme yu am solo yoo xam ne mi ngi fi ak le nouveau port du futur nga xam ne yooyu yëpp dafay préparer Sénégal ëllëg man wax dëgg yàlla mën naa jàpp ni man suma yaakaar tey la gën a dëgër ci réew mi ci ëllëgam te loolu nag ci jàmm rek lañ ko mën a amee mooy ndaw ñi nañu warmaal mag ñi nañu yërëm xale yi nguur gi na xam ni Sénégal gii téeméeri nit yoo jël ci juróom-ñaar fukki yi amuñu ñaar fukki at ñooñu dañ leen war a tàggat waajal leen buñ leen waajal rek ci ay école naan dem nañu école nañ leen waajal ci dugal leen ci école yuy former ay métiers parce que métiers yooyu mooy mën a tax bu ëllëgee ñu mën a liggéeyal seen bopp daan seen doole mën a yor seen i wéyjur yor seen bopp mën a takk ay soxna. ñaari question la d'abord taxawaayu président ci crise bi mooy dafa wone ni dafa mat kilifa d'abord il faut ñu nangu leen buur du tànn boppam yàlla moo koy tànn te yàlla su lay tànn daf lay inspiré daf lay jox xel jox la mat jox la dal boo xamee ni ñi mu lay dénk di nga leen antal loolu président daf ci wone matuwaay bu mat sëkk moo tax keroog bi mu waxee ak réew mi nga gis dal bi am beneen bi ci des nag gis nga programme yëpp wax naa la ko léegi programme dafa bare da ngay gis ñu ne fii programme microfinance la fii programme DER entreprise rapide fii programme formation professionnelle parce que am na ay fonds yoo xam ne bu njëkk ba dañ ko daan jël mais président dafa jël loolu yëpp jagale ko léegi formation professionnelle nga xam ne ay milliards la mat na 20 milliards mu dugal ko fa am na léegi ministère même buy toppatoo affaire artisanat gis ngeen ko ci bi mujj suñu mbokk moomu dëkk Thiès nekk Njaay mais yooyu yëpp dafa laaj mu am ay waxtaan ci yooyu département ñu xool naka la ñuy mën a mutualiser bu ku nekk demale sa bopp du sotti loolu nag defe naa ni président teg na ci bëtam kon lii ñu wax 350 milliards dañuy ñëw di yokk kay waaye nag bala nga yokk itam fa nga jaaroon il faut nga évaluer ko xam nga tubaab du def dara tubaab ak nit ku ñuul mooy borom xam-xam du def dara te li muy def du ko teg ci yoon saytu ko xool ko ba xam li ci dëng lan la moo tax ñaare bu ngeen dee dégg audit du pour ñëw rek ni li fi baaxul audit toujours li muy wane mooy waaw man li ma def lan moo ci baax la ca baax naa ko jël yokk ko lan moo ci bon la ci bon naa ko sempi teg fële parce que loolu daf may tànneel loolu moo tax ma am yaakaar ne ci biir waxtaan yi ñu jëm nga xam ne ni ñu ngi koy commencé ci biir département yi di ko def ci région yi dina am waxtaan yu bees yoo xam ne dina war a mën a jur njëriñ te nit itam nag mënoo ko fajal soxlaam te woowoo ko déglu ko nañu woo nit ñi waxtaan ak ñoom itam ñu joxe seen xalaat ndaw yi am nañu xalaat xam nga ndaw dañu ne këllu wurus xale mën na ko far mag mën na ko far bu ñu waxtaan ak ñoom laaj leen ñoom itam lan la ñuy xaar ak lan la ñuy yaakaar ci nguur gi ak nguur gi moom itam li mu jàpp loolu moo tax ma jàpp ni président mi ngi ci yoon wi parce que nee na dinaa waxtaan ak jeunes yi avec à travers le conseil national de la jeunesse dinaa dajale programme yi dinaa waxtaan ak ndaw ñi pour seet naka laay def pour que li nga xamee ni nii mooy seen tiitaange ma fexe du ko faj mukk
gis nga ku la bëgg a wax ni dinaa faj problème emploi ci Sénégal fii ak junni at kooku daf lay politique rek waaye nag am na loo xam ne mën nga ko def ba nga xamee ni nit ñëpp dinañu xam ni wax dëgg yàlla ah góorgóorlu nga ci waar olof nag moo ni bu yoon jeexul waxusul du jeex. xam nga levée immunité parlementaire dafa nekk ci suñu règlement intérieur immunité parlementaire dama la bëgg a wax d'abord lan moo ko indi xam nga député dafa nekk nit koo xam ne dafay joxe xalaatam ci doxinu réew bi nga xamee ni loolu am na ñu ne député bi dañ ko protéger parce que comme ñëpp bokkuñu xalaat mën na am benn waay boo xam ne dafa nekk fële rek nekk ber yoonu boppam te xalaat bi muy am mën na defar penc mi te xañ na bu ko waxee du neex ñi gën a bari ñu ne kooku nañ ko protéger loolu la ñu tuddee la notion d'irresponsabilité mooy feek mi ngi wax ci réew mi ca pencum ndaw réew ma lam fay wax kenn du ko ci topp mu am beneen affaire bu am boo xam ne dañu ni nag député bi bu nekkee session te day war a voter buy voter nañu ko xool ba vote bi ñu mu bañ a tardé loolu la ñuy wax inviolabilité ñu ne kon nag bu nekkee ci session nañu fexe même bu tooñee bu ñu ko topp bu ñu ko tëj bu ñu ko arrêté waaye nag yoon waxul buñ ko déglu de. donc bu defee ci infraction wala ñu topp ko ci benn affaire war nañ ko mën a déglu. dañ ko war a mën a déglu parce que xam nga Sénégal comme yow da nga am loo def te yow il faut ñu déglu la war nga dem police judiciaire ñooñu ay officier de police judiciaire la ñu déglu la wala juge bi déglu la lu ñu wax nag ñu ne balañ koy mën a tëj nag il faut que assemblée nationale joxe autorisation pour ñu mën ko tëj kon gis nga yooyu protégé wul en réalité député bi ci njombe yu mu mën a def ci biti li nga xam ni moom la koy protégé mooy xalaat yi mu am yoo xam ne bu ko waxee mu defar penc mi te am ñu ne bëgguñu mu wax ko foofu dañ ko war a protégé loolu moo tax may wax ni notion immunité boobu boo demee ci dëkk yu bëri léegi partie inviolabilité bi dañ ko déndi parce que bëgguñu mu am différence entre le citoyen et le député parce que député bi nag malgré tout citoyen man Daouda su ma jógoon tey tooñ la ñëw sa kër fekk fa sa soxna ma ñëw joteeg moom jotee maa ngi waxuma jotee xuloo am ak moom problème bi ñu amee problème ma ne ko woy man député la maa ngi def lu fan laa ko teg te moom mu am droit yi ma am déedéet nañu dem ci attekaay bi suñ demee ci attekaay mu ni ma man lii laa ko def ma ni ko déedéet man defuma ko lii laa def su ko defee attekaay bi moom nit la boo xam ne nii ñun ñoo ko fi teg lu mu ci wax ñu ànd ceeg moom loolu moo tax man de ay mbiru maa ngi déclaré député laa de waaye bis bu ñu ma porté plainte ni def naa njombe wala def naa tooñ bu ma kenn xaar ci ay immunité parlementaire nañ ma woo buñ may woo rek may wuy li ma xam yëpp dina ko wax ba ñu seetal suma der parce que kat Serigne Cheikh Tidiane Sy ma daan wax ñaar yii nee na tuuma alalu gor la boo gor soo ko tuumalee benn préoccupation la war a am mooy fexe ba dindi tuuma bi nee na nattu tam comme feebar bii ma jóge alalu jullit la bu ñu ko tegee jullit na ko jullit bi nangu ba keroog yàlla di ko teggil man loolu mooy sama xalaat ci boobu wax. mais loolu su amul réew mi nërmelu réew dafa am ay ponk yu ko yor ñun ñoo choisir ni fii république la dafa am président de la république boo xamee ni dafa am diir boo xamee ni ñun ñoo koy tànn am ay député yoo xam ne dañu ne ñoom ñooy représenter peuple bi bu ñu demee lu ñu wax peuple bi ñoo ko wax am institution judiciaire boo xamee ni ñoom nag dañu jàngi ba xam lan mooy yoon ñu jox leen ay poste di leen atteloo moo tax man d'accorduma ci pouvoir des juges d'accorduma ci loolu parce que kenn falu leen waaye nag am nañu xam-xam mais ñu nangul leen ko ci biir république ma ni ponk la boo xamee ni
suñu ko sàmmul téye ko ñun ñii ñëpp ku ci nekk ci ñun dooleel ko nangu li ñuy àtte muy magistrat bi muy avocat bi ñun benn soxla rek la ñu war a mën a am mooy ndax dëgg jib na wala dëgg jibul bu dëgg jibee ñu nangu ko bu dëgg jibul justice ci boppam dafa am ay étapes yoo xam ne dana la mën nga def recours parce que mën nañ la condamné ci benn niveau nga ni d'accorduma ñu dem ci beneen niveau ñu ne d'accorduma ba keroog ngeen di dem ci jugement définitif waaye nag bu jugement définitif amee nag ñu ne wax dëgg yàlla këru attekaay yëpp lii la ñu atte Sénégalais bu nekk war nga ko nangu parce que xam nga ni loolu mooy dëgg moo tax justice dafa nekk loo xamee ni même boo bëggee tabax réew ci wàllu koom-koom soo amul justice mënoo ko tabax parce que kenn dootu la wóolu mooy rempart bi nga xamee ni dama ni mooy sàkket wi dox suñu diggante ngelaw li ñun ñëpp nañ ko téye parce que sàkket la boo xamee bu daanoo ngelaw li bu ñëwee ñun ñëpp lay yóbbaale. non ñoom ñu ko def sax ñoom ñu ko def sax nag bettu leen xam nga lu tax loolu dañ doon guddal jël xam nga dafa am yoo xam ne su xewee ci réew dafa am ñoo xam ne li ñuy def mooy fexe ba di tardel mbir yi mais xam nga institution bu mel ni assemblée nationale nga xam ne institution la yow nga xam li ñu tuddee le principe de la séparation des pouvoirs nga xam ne institution bu nekk dafa am loi bu ko tënk loi organique boo xamee moom mooy suñu règlement intérieur soo demee di bind conseil constitutionnel pour di demander une annulation pour anticonstitutionnalité sur un texte boo xamee résolution bu assemblée nationale jël la yow sax da ngay fo man tey en tant que député ma ruusoon naa ñu bind sama tur ci ñooña parce que xam bi ma xam ni république di doxee xam bi ma xam texte yi assemblée nationale bari na nag député yu nekk assemblée te wax dëgg yàlla du ñu góorgóorlu di gëstu mais man xam bi ma xam texte yi man ruus naa ñuy bind sama tur ca liste boobu naan damay def recours ci conseil constitutionnel moi je crois que d'ailleurs gàcce la parce que boo xoolee juges yi ni ñu tontoo les juges constitutionnels wax dëgg yàlla loolu mooy daal wax dëgg yàlla nag yéen daal lii ngeen ñu indil fii daal non seulement indil leen ñu firnde yéen ak ñuy laaj loo xamee ni seen assemblée moo ko wote résolution ba sax dugalu leen ko ci ba pare ñëw di ñu wax ni nañu ko dàq wax dëgg yàlla maanaam daal genre mbëllee la te nag man fi ma bokk nag du ma bëgg ñu may mbëllee moo tax dama bëgg wax dëgg yàlla ñu gën a góorgóorlu gën a xarañ xam ne ay député du peuple lañu te itam suñu taxawaay daal war na gën a rafet. ah oui ci ñu ko déposé ah oui déggoo man la man bëgguma ci bokk man su ma ci bokkoon tey damay daa toll ni sànq lañ waaw parce que dafa loolu dafa tuuti. ah oui non du erreur dañ ko def pour retarder pour que la procédure xam nga tant que conseil constitutionnel joxewul décision on est obligé d'attendre la levée de l'immunité parlementaire loolu yëpp ay stratégie la mi ngi mel ni avocat rek boo xam ne dafay ñëw di défendre nit ba pare naan non mënagu ñoo dem tey loolu yàgg na xaw Sénégal mais foofu mooy jéem a jël temps mooy guddal jël waaye jël boo xamee ni moom de toute façon yàlla moo xam man daal li ma mën a wax te di la ko wax mooy mbaam moom ñi ko tënk ñoo koy tinki comme man nag fekkee wu ma bi ñuy tënk mbaam mi man xam naa ni du ma ko tinki waaye bu ñu demee ci attekaay bi moom dina tinki dina xam fan lañ ko war a tinkee ak fan lañ war a jaar. waaw xam nga nag yéen moom Dakaractu yéen man dama duggoon dama duggoon lël yéen ma génn ci lël bi. appel bi daal damay tàmbali ci kilifa diine yi sant leen d'abord ci ñaan yu ñuy ñaan ci Sénégal parce que ñaan kenn du ko xeeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni adduwaa sillahul muminin mooy ngannaayu jullit te ñaan yi xëy ci Sénégal ñu ko fi wax bari na lu mu fekk bari na lu mu téye bu fekkee acteur politique yi la nangu naa ku nekk am ambition waaye Sénégal nag bu soxla na ñëpp taxaw ñu xam ni Sénégal moo soxla ñu bàyyi bu boobaa carrière yi ak ambition personnelle yi tey menaces yi am ci biir Afrique ak li xew nga xamee ni tey am na ñoo xam ne ay samba boy lañu benn bunt rek la ñu bëgg
mooy fexe ba mën a egsi ci géej gi ci ñaari dëkk rek la ñu mën a jaar pour am ko Côte d'Ivoire ak Sénégal pexe bu ñu mën a tëral ñoo ngi koy def pour mën a egsi fii loolu nag Sénégal dafa am loo xam ne lu rëy la te dañ ko war a sàmm ba loolu kenn bañ ko nërmeel ndaw ñi conseil bi ma leen di jox mooy man ku nekk jaar nga ci maa ngi ak ay doom yuy jàng di wut xam-xam mais ndaw premier conseil bi ma koy jox mooy mu respecté mag na respecté ndeyam na respecté baayam ki toll ni baayam na ko jox cëru baayam ki toll ni ndeyam na ko jox cëru ndeyam xaatar ak gaawtu ak wax loo xamee ne danga koy wax waaye mën na ko sotal du yeggalee kenn fenn mais itam mag ñi nañu yërëm surtout le gouvernement xoolaat et redéfiniraat politique boo xamee ni nii dinañu gën a mën a adapter employabilité des jeunes avec les formations yi nga xam ne moom lañ tëral. man bokk naa ci ñuy wax ne ay ministère de la jeunesse yi man loolu nag wax dëgg yàlla du sama cër parce que loolu cëru président Macky Sall la mais man bu doon man rek la kenn du ko jox ndaw mag lañ koy jox mag moo xam ne dafa jaar ci ndaw tiim ndaw ñi xam li ñuy dund ba bu waxee ñu dégg ko te itam bu defee ñu xam ni lii muy def njariñ la parce que entre ndaw day am parfois ay complicité ak ay waxtaan yoo xam ni su la neexee sax nga jeng mais mag boo ko dénkee loo xam ni da nga ni ko lii ndaw ñee ko moom yaakaar naa dina ko téye façon téyin boo xamee ni ndaw bu nekk di nga ci gis sa bopp.